5M TV Sénégal chaîne bi leen di jox xibaar yi leen ci anam yu wér te wóor. mbokk yi siifur 5M TV Sénégal dalee nag jàmm avocat Sonko bi nag di maître Clédor Ly ginnaaw ba nga xamee ni rek daan nay bëgg a dem fa nga xam ne rek moo di ca kër Ousmane Sonko fa nga xam ne rek moo di cité kër góor gi ngir rek seet ak nemmeeku la nga xam ne rek moo di ab client am waaye nag ñi nga xam ne rek ñoo di takk der yi nag ñoo baare foofee nag boole ko ba mënul jàll mënul am accès ci ka nga xam ne rek moo di Ousmane Sonko loole nag mu koy ñaawloo ko naqarlu moom nga xam ne rek moo di avocat Sonko bi nag ñëpp ràññee ko lool mu di rek maître Clédor Ly jamono ji ka nga xam ne rek moo di Ousmane Sonko itam ba tey jamono ji nag ña nga baare fa nga xam ne rek moo di ca këram googee la nga xam ne rek moo wër këram nag foofee ca cité kër góor gi jamono ji nag dañu ko daal di baare kenn mënul dem kenn mënul dikk foofee nga xam ne rek moo di ca cité kër góor gi ñu wax ci leneen Juan Branco jamono ji nag daan nay jommal jaaxal ñu bëri ñi nga xam ne rek ñoo nekk ci réew mi di Sénégal surtout ñi nga xam ne rek ñoo féete ci pouvoir bi jamono ji nag ka nga xam ne rek moo di Juan Branco saa bu nekk rek ma ngay génnee la nga xam ne rek moo di information yoo xam ne nag daal nay jommal jaaxal ñu bëri ñoo xam ne rek mënuñu am accès ci la nga xam ne rek moo di information ya nga xam ne ma ngi koy joxe jamono ji ka nga xam ne rek moo di Juan Branco avocat Sonko bi nag saa bu nekk rek ma ngay fësal la nga xam ne rek moo di ay information ci la nga xam ne rek moo soxal li nga xam ne rek moo di réew mi di Sénégal tax rek jamono ji nag ñu ëpp ci Sénégal yi nag ñu ngi koy daal di topp fa nga xam ne rek moo di ca page Facebook am ak fa nga xam ne rek moo di ca page Twitter am moom nga xam ne rek moo di Juan Branco jamono ji nag li nga xam ne rek mooy xew ci réew mi di Sénégal lu ci ëpp jamono ji nag maa ngi koy xamal ñi nga xam ne rek ñoo di Sénégal yi ñu wax ci leneen ci nga xam ne rek moo di Serigne Mountakha Mbacké ginnaaw 5 millions yi nga xam ne da ko yëkkati woon nag daal di koy jagleel ña nga xam ne rek ñoo di groupe wala Fadjri ginnaaw ba nga xamee ne rek daan nañu coupé la nga xam ne moo di seen signal ka nga xam ne rek moo di Serigne Sidi Mbacké moom Serigne Abdou Lahad Mbacké itam yëkkati lu toll ci 1 million daal koy jox ñi nga xam ne rek ñoo di groupe wala Fadjri di wax ne jamono ji nag daan nay bokk ak ñoom li nga xam ne rek ñu ngi koy dund mu di rek naqar ba nga xam ne saa bu nekk rek ñu ngi koy dund ñuy dagg la nga xam ne rek moo di seen signal jamono ji ñi nga xam ne rek ñoo di kilifa yi nag ña ngay naqarloo ko ñaawlu anam bu ni mel ñi nga xam ne rek ñoo nekkee fa nga xam ne rek moo di ca groupe wala Fadjri jamono ji nag Sénégal yeeg ñi nga xam ne ñoo di kilifa yi nag taxaw nañ temm rek ngir naqarloo ko ñaawlu anam bi nga xam ne jamono ji nag ñu ngi koy teg ci li nga xam ne rek moo di groupe wala Fadjri